ay wasalliyan ya ilah يوزيل أبدا kana ko wax سيد الحاج مالك moo ñu xamal ne yàlla moo ñuy jullil ci sallallahu alayhi wa sallam ñu am yool ga inna allaha وملائكته yusalluuna ala النبي ndax yowa kana سيد الحاج مالك dimbali leen ma صل على بدر البدور ma ni wasalliyan يا إلهي wa ya ilahi salliyan wa ya ilahi ijziyan لا إله إلا أنت muhammadan al muxtaara fil qidami abadan ñan nga cay wutu anna الله اسمعني يلا نقول فك wa ya ilahi yow buur sama salliyan yàlla nag ñu jullil ci sallallahu alayhi wa sallam gën caa dëgër ci gën caa mat ci julli wa ya ilahi yow buur sama ijziyan nag yàlla nag ñu fayal sallallahu alayhi wa sallam gën caa dëgër ci pay te gën caa mat ci pay kan la kan muhammad al muxtaar fil qidami julli ja ba kañ mu ne abadan faw ñoo tey wuti mu ne anna moo tax nga naan jazakumullahu anna xayran جزاك عن أمة المختار خالقنا يوم المجازات خيرا يقنع عتبانا فكم وهبت بآت كم وهبت كم وهبت برزات إزمانا wane allahumma salli ala sayyidina muhammadinil fatihi lima allahumma kana اللهم كلا allahumma kan la ndax yow kan la يلا mais kana ko jàng صلى الله عليه وسلم kan moo ko jàng ak moo ko jàng man mii maa ko jàng boo ko jàngul yàlla du julli amate wax yi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman mënuñu julli ci moom yu jël julli ja jaarale ko ci yàlla mu julli ñu ñu am yoon sallallahu alayhi wa sallam waaye ndax sopp nañ ko wuy leen ndax sopp nañ yonent bi an kay ana ñuy sopp yonent bi ana ñuy roy yonent bi ana ñu koy roy mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksu min anwaari makana aliya fuñ ci toll aman wuy ma Mansour ko wax de nee na mahabbatuhu sopp sallallahu alayhi wa sallam ci réew yum nun dafay dàq crise économique indi économie ci réew mi Sénégal nag nee nañu sopp nañu sallallahu alayhi wa sallam est-ce que économie am na ci réew mi gars yi du ngeen ma wuyu am na ci réew mi wa am nun sopp sallallahu alayhi wa sallam day indi sécurité ci réew insécurité am na ci réew mi wala amu fi 13 heures ngay dox 13 heures wala 14 heures wala 15 heures borom Jakarta ànd ak moromam ca gannaaw këf sa portable wala këf sa sac agression la wala déet kon ndax sécurité am na kon sopp yonent bi des na fii ci réew mi ah gaa ñi am na wala amul yor sa boutique ñu fekk la fa dugg ca biir dajji la xool fekk la ca biir jam la paaka wala dóor la fetal jël alal nga yóbbu ñu ne sécurité am na fu mu am bu ñu soppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci jikko ndax dana am laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana waaye liman kaana yarju llah lu mu ca teg wal yawmal axir wa zakara allaha kasira est ce que ña nga ca
wa rahmatun day indi clémence ci réew mi day indi yërmande ci réew mi kenn yërëmatul kenn ndax yërmande amatina déedéet waaye wa taksu min al anwaari man kaana aariya ki rafle ci reer ki rafle ci leer sopp sallallahu alayhi wa sallam daf lay woddu ci leer ana leer gi léegi kon est-ce que sopp sallallahu alayhi wa sallam am na innal muhibba liman yuhibbu muti'u foofu nag gaa yi nag fi ñu ko jàppee mooy ku góor ke ku jigéen ki bëggante ñoom ñaar daal lu ko waay ji wax mu def ko lu ko ndaw sa wax mu def ko ndax daf ko ne ndax bëgg nga ma mu ne ko waaw mu ne ko naka mu ne ko la mesure de l'amour c'est aimer sans mesure la mesure de l'amour c'est aimer sans mesure mu ne ko aimer c'est pouvoir faire taire le moi pour pouvoir entendre le toi bàyyi ma loolu mu doon day bëggante ñaata jabar nga am benn laa amagum benn nga amagum waa amagum si nga amagum waa amagum kon di nga bëggante ji ah déet yaa ko wax léegi benn laa amagum kon bëgg nga am ñaar yéen a bëri kasu ñemewu ko nag ñemewul benn bi de ñemewul benn bi de ñemewul benn bi waaye nee na benn laa amagum ma ne ko kon di nga amee ji beneen gaañi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen ziyaara jox leen seen wàccuwaay jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi a imma yi fi teew yëpp sëriñ Mouhamadul Bachir Dia buñ ko nuyoo mu yóbbaale a imma yëpp ak imam Fall imam Amath imam Ndiaye ak ñi ci des ñëpp asatise yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara Moustapha nuyu naa la ziyaara jox la sa wàccuwaay xay Mansour ngiraan maa ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay di ñaanal sunu baay ju tedd ji yal na yàlla yeesal yërmandeem ci kawam dimbali nañu bare ci wàllu zahir ak batin yàlla baaxaloo na ngi nii waaw mu nekkoon sama wëllëre nekk sama baay sama kilifa sama lépp waaye nekkoon sama wëllëre maanaam gàmm nga daan am ca kër ga góor gi Ousmane Kayre ñoo fa daan nekkandoo waaye bu ñëwee nangu wax day ñëw rek na ma kàddu gàngook waxtaanam yàlla ko yàlla yërëm yàlla ko yàlla jéggal nuyu oustaz Modou Ndoye bi nga xam ne mooy sababu daje bi waaye dogalu ko nag moo ko sabab waaye nag dogalu ko ndogal la yàlla la subhanahu wa taala moom moo ko dogal programme Modou dugg ci programme bi yàlla programme Modou dafa dugg ci programme bi yàlla programme bi fekk na yàlla décidé ko bu yàgg kullu yawmin huwa fi sha'n yàlla lijjantiwul ku nekk ci programme am moom bés bu jot mi ngi ci programme am kon Modou programme woon na tey yàlla ànd ci bu ca yàlla àndul woon du am kon moo lay wan ne duggoon na ci programme bu yàlla Modou yàlla sàmm la yàlla taxawu la wax nañu fi sànq ne yaa ngi jàngale waaye yaa ngi yare maanaam la ngay jàng yaa ngi koy jëfe woo rek qiraa waaye tilaawa moom nga jëfe xam na ama dégg nga ma qiraa ak tilaawa bokkul inna alladina yaqra'una alkitaba allah yàlla waxu ko inna alladina yatluuna kitaba allah wa aqamu salata wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur luy fayga li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur ga moo tax kon tilaawa day ànd ak jëf inna alladina gaa ña nga xam ne yatluuna kitaba allah jàng nañu téere yàlla bi ba maîtriser ko
transmettre ko ay ndaw yaraale leen nuñ leen yare wa aqamu salaa nuñ leen jàngal bu waxtu julli jotee ñu jóg taxawal julli ca waxtu ga maanaam ña ngay saxal julli ca waxtu bil aadaabi wa shuruuti wal arkaani wal awqaati wa anfiqu mimma razaqnahum lu leen yàlla jox ñu ngi koy bokk ak ña ñuy jàngal ak di ca dimbali ñeneen ña nekk ca koñ ba wa anfiqu mimma razaqnahum ca leen yàlla wërsëgale nag sirran bis sadaqati wa alaniyatan biz zakati xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatuka sakanun lahum sarax nañ koy nëbb waaye azaka nañ koy feeñal ngir ñi am alal ni yow roy la ca waaye ñooñu lu ñu yaakaar ca yàlla mu ne ñu ngay yaakaar ca yàlla commerce gu dul perte kon ku bëgg commerce gu dul perte del jàngale alquran yarjuuna tijaratan lan tabuur li yuwaffiyahum ujurahum ngir yàlla matal seen pay wa yazidahum yokk leen min fadlihi ca ngëneelam innahu naka yàlla gafuur lay doon ci ñoom du doon gafaar du doon gaafiru law kaana baabuka laa yaatihi zo isamin fama duida gafuuran kulla awzaari gafuur njëggal du ca tegu dañ lay amnistier inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahdanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunia wa fi lahira wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan dégg nga nuzulan min gafurin rahim kooku taalibe tijaan ya ko moom moo tax li sëriñ bi doon wax léegi nii baatu sakina gi mu doon tudd léegi sakinatu qalbin Ahmad Tijaani la Ahmad 53 la du Tijaani boo dindee alif ak laam nga da lay jox 464 plus ko 53 mu jox la 517 sakinatu qalbin sakinatu 385 qalbin di qalbu mu jox la 132 mu jox la 517 517 mooy Ahmad Tijaani huwa alladi anzala sakinata gis nga huwa alladi anzala sakinata googu nag Cheikhu Tijaani la ku mu nekkul ci sa xol du dal moo tax gisoo ñi bañ Cheikh ñëw foo leen fekk rek tabarakallahu fitna rek tabarkalla Seydina Cheikh doo ko bëgg ci sa biir xol te doo ànd ak paix intérieur xolu doomu aadama yi Seydina Cheikh la yazdaadu imanan maa imanihi walillahi junuudu samawati wal ard inna allaha kaana gafuran inna allaha kaana aliman hakima moom la doon wax léegi baatu sakina mu dellu foofu gaañu ñu ngi ci daara ji tey conférence daara ji la xale yi lañ doon wax léegi nañ ma baal sax ci kàddu xale ndax xaw ma ndax ñoom ñoo ma mag ku mag ci jataay bi borom bi jaaw yi xanaa bokk waaye jëmm ji daal jëmm ji moo fi jiitu moo ñu njëkk ci àddina jiituñu ci àddina waaye magel gi wóoragul ndax ruuxay mag te ruux bi mag ci jataay bi kenn xamu ko faslun yakunu li aslihi hamdun ida ma raa saqal arshe xayru asami Seydi Haj Maalik nga ko wax faslun dooma ngi goo xam ne yakun dina nekk hamdun di aji sant ko li aslihi ñel baay ba doona ñel cosaan ba ñel baay ba kan Adama ida ma raa ba baay ba gisee xayru asami gën ci tur fan saqal arshe suufa piewu arash la Adama ne nii xool gis ñu bind ca laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah yàlla jël turam toftal ak bu Muhammad mu ne kii ku ko ñaan ci barke mu jéggal la kon baay baa doon sant doom ja mooy kan sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Adama moo ko njëkk ci àddina waaye sallallahu alayhi wa sallam moo ko mag
yéen a ko wax léegi min nuurihi wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nayluma nilna min anwaari min nuurihi abana min nuurihi abana nuuran nabiyyi ala alami dégg li ma wax de wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi abaan dafa fecce nuuran nabiyyi leeru sallallahu alayhi wa sallam min nuurihi nayluma nilna min anwaari leeru yonent bi fu mu jógee min nuurihi ci leeru yàlla maanaam da ngay dugg ci biir miimiya génn fa dugg ci yaa karamal kurama ca yaa kashfa daayi door a ñëwaat ci min nuurihi ñaari min nuurihi la min nuurihi nayluma nilna min anwaari ak min nuurihi abana min nuurihi nuuran nabi ala alami da nga naan wa innahu yëg ngeen ni xew nu xew is jamono ba nga xam ne yàlla tàyyi na ca nëbbu ba bëgg ñu xam ko yàlla daa jékki-jékki rek nëbboom nga mu bëgg caa génn di xool nag nu mu cay génne mu daal di sàkk mbindeef goo xam ne ci leeram sàkk ci leeru mbindeef ga amal lu mu amal taarifuni qabla an taabuduni wala faarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni waaw dafa wax ne kuntu kandan lam u'raf fa xalaqtu xalqan fa bii fa bii googu 92 la mooy kan Muhammad kon taarifuni bi Muhammadin daf ko fa maanaam daf ko ca xasaf taarifuni xamee leen ma bi Muhammadin ci Seydina Muhammad qabla an taabuduni njëkk ngeen bay jaam fa in lam taarifuni bi Muhammad fa kayfa taabuduni. waaw Serigne baal ma dama coow li nga dégg ci réseaux sociaux yi ak xam. waaw nu ñuy firee xam yàlla ak xam yàlla gii ngay xam nga xam yàlla balaa nga ko xam da nga koy jàng boo ko jàngul doo ko xam jàngi nag ci jàng yàlla yu toll xamaguñu yàlla ndax balaa ngaa xam yàlla xam sa bopp te fi ngay jaar ba xam sa bopp moo jafe balaa ngaa xam sa bopp foog nga fexe yow ba dominer kilifay bakken te mooy bànneex kilifay bakken ngir nga mën koo dominer foog nga dominer kilifay xel te mooy xalaat ngir nga mën a dominer sa ay sentiment ngir mën a xam sa bopp ngir yàlla mën la xamal boppam. waaw akbar soxla na sëriñ de soxla na Cheikhul Kamil. xaw ma ndax comprendre nga ni ma wax moo tax Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu bi gaa ngi di wax naan xam naak yàlla xamul yàlla maa ngi leen gaañee foofu moom jaruñu fay dugg ndax baatu maarifatu rek Malick si la baatu maarifatu bii fiiri xam yàlla Malick 90 la si 305 395 moo lay delloo ci maarifatu 395 moo lay delloo ci xuruufu jawharatul kamal 395 la kon moom rek jëmmi xam yàlla la ñëw fi pour ñu xamal ko yàlla daf fi ñëw ngir xamal gaañe yàlla waaye balaa mu laa xamal yàlla daf lay jàngal ba nga xam xàmmee ràññee settantal iqra bi ismi rabbika allazi xalaq du gaa yi ñu ngi koy jàng iqra lu muy firi jàngal lan bismi rabbi bismi ma yaakaar na yàlla bu ko doon wax jàngal amaane iqra bi kitaabi rabbika la koy wax waaw moo gën a xaw a niru lu gën a jekk waaye bu dee xamul dund la bu dee jàngub dund moo tax Seydi Hadj Malick ne yóomi sababata miqbaadan asaabi lu mu
lu mu tàllal misalal musabbahi lu mu tàllal laa wax baaraam baaraam ban as-sababa sababa kon lu muy junju lu mu ngëb ak lu mu junju du yaa ko wax léegi mislal musabbihi yarnul ulwa zahimami jalala rabbin rafia qaala hina ata ba dafa judd génn ci biiru yaayam su jot toog tàllal baaraamu sànni bi na jalala rabbi rafia jalal la jalala rabbin rafia ismu jalal la doole sëriñ jalala rabbi rafia 626 la 626 fukki xuruf la 636 la 636 626 plus 10 636 la wala déet ñetti baat la jalala rabbin rafia plus kook 3 mu jox la 639 juróomi tomb la plus 5 mu jox la 644 moom la yonent bi njëkk jàng moo tax iqra fàttalikul bi ismi rabbika ki sa turu borom fàttalikul ki sa turu borom kon Seydi Hadj Malick kenn gënu ko xam yàlla ci moom la xam yàlla yuumi sababata miqbaadan asaabiahu yeneen baaraam yi mu bank yan la du yaa ne ashhadu an la ilaha illa allahu alif ga an fu la muy an nafs inna nafsa la amarati biso illa ma rahima rabbi moom la njëkk bank shin nga seytaana afatattaxizunahu wa zuriyatuhu awliyaa min duni te wahum lakum aduwwun bi'sa lizalimina badala inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iid moom la bank hal kubeer ga mu bank hawa afara'ayta man ittaxada ilaahahu hawaahu afa del ga i'malu annama alxayata dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaxurun baynakum wa takasurun baynakum fil amwali wal awlaad joxañ kan nag allah kenn ki ashhadu an la ilaha boo dàqee ñeent ya da ngay saxal illa allahu ku dul yàlla kon def nga nafiyun indi nga isbaat nga koy saxal yàlla mi nga xam ne kenn la qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad singleton la mooy Dieu D-I-E-U divin alimul ghayb wa shahada I bi invisible à l'œil visible dans le cœur la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful xabir ëgg éternel xayul qayyum I bi unique ahad Seydina Muhammad yàlla moom kenn dong kenn képp yàlla kenn dong kenn képp moo tax xam yàlla jàng ko ba noppi al ulama warasatul lu muy firi borom xam-xam yee doon yonent borom xam-xam yee doon yonent xam-xam est-ce que nit dina askanale boppam xam-xam xam-xam di melokaanu yàlla nit di ko askanale boppam déedéet xam-xam melob yàlla jëf mooy melob doomu aadama kon al ulama ñay waay jàng téere yi warasatul anbiya ñooy wuutu yonent yi ci zahir waaye al ulama awliya yi ñoo wuutu yonent yi ci baatin ci zahir ak baatin warasatul anbiya ñoo fi wuutu ñooy noonu yonent yi ndax la yonent yi ñu mënoon ca baatin ñoom mën nañ ko ca baatin waaye bu dee maanaam waxtaankat yi la wala jàngkat yi bëgg fi wuutu yonent yi sañuy musiba am sëriñ kon wiraasax xilaafa bu ëpp doole wiraasax xilaafa kon bu ëpp doole xilaafa ku mu wuutu xanaa nit
wala yàlla bokk. ku mu wuutu xalifa ku mu wuutu xalifa Cheikhu Tidiane Cheikhu Tidiane la wut. ku mu wuutu Cheikhu Tidiane. bu wuutoo Cheikh ku mu wuutu sallallahu alayhi wasallam ku wuutoo sallallahu alayhi wasallam ku mu wuutu yàlla nag du toxu bañ koy wuutu du dee bañ koy wuutu waaye dafay représenté yàlla ci kaw suuf inni jaa'ilun fil ardi xalifa boobu doomu aadama la waaye bokk nag xalifa de bi ñuy wax xalifa dëgg xilaafa gi ñuy wax xilaafa dëgg muy wuutu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wala wuutu sallallahu alayhi wasallam wala doon représentant wu yàlla ci kaw suuf kooku sëñ bi du ko mu neex doon ko بعد النبيين المرسلين أولياء بعد النبيين المرسلين أرسل الأولياء وارثة في دين ربهم فاختار سيدنا المحمود خيرهم واختار سيدنا أحمد التجاني خيرهم متى يا ينو يا ينو ينبي te wonko te wut te it sakkuwo kulaawu jàmbatoo lu ko jiitu ndax mi miig yenu yen bi te wonko sakkuwo kulaawu te jàmbatoo ndax mi billahi ya bari gor bayit bi beneen bayit bi yaa waarisal qutbi mamantewootu sabay Cheikhul Mashaayikh fil Islam wiraasa ga am na ba pare waaye xilaafa ga ñëwagul déggoo ma de yaa waarisal qutbi kon doon na ko ba pare ak maamam sallallahu alayhi wasallam doon na Cheikh doon na maamam waaye nag xilaafa ga ñëwagul mi ngi door a ñëw nag te wuutu sa baay Cheikh al Mashaayikh waxul bil waxul minal waxul ilal waaye fil islami sëriñ si nekk ci biir l'islam bi yëpp Cheikh al Mashaayikh fil islami doona faxar moo tax Seydina Cheikh buñ ko boolee ci rangu sëriñ si déedéet kon dafay dend ak ñoom sëriñ si maanaam équipe bu football bu amee 22 joueurs yi 11 war a dem partant kuy désigner 11 ñi war a dem entraîneur ba mooy coach ba waaye du nekk ci terrain bi waaye lu dox moo ko doxal kon Cheikh mooy formateur u sëriñ si noonu nga koy déggee innama yaxsha Allah min ibadihi ulama waaye soo bëggee am xam-xam da ngay ragal yàlla wattaqullaha wa yuallimukumullah hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun innama yatadakkaru ulul albab ñi jàng ak ñi jàngul yamuñu waaye nag ki ko mën a ràññetle mooy borom xel yi moo tax jàng ak xam bokkul nit nag balaa ngaa yegg ci xam da ngay jàng xàmmee ràññee xàmmee da ngay jàng xàmmee ràññee settantal wut yar wut teggin wut orma door a jëfe jëf ja nga sellal ko yàlla door ko nangu foofu la oustaz Modou di jaarale njaboot gi di leen fa jaarale lañ fi dégg tey ñu jàng ko fii jàng ko ci aaya jàng ko ci ay ahadis ci biir xasida yi ci biir ahadis yi ñu ngi jàngale wàllu ngistal ne bokkaale bu ndaw la mais Sénégal léegi 100% yi 99% yëpp ay ngistal xam nga dem ba màkkatal mu karama sëñ bi dem ba màkkatal mu karama ah yegg si photo sa bopp dugal wan sa wan ñëpp ne yegg si nga di def kullu ziyaara wane ne maa ngi def kullu ziyaara booy dem mun na wane ne maa ngi mun na booy dem ba taxawaayu arafa ngay filmer sa bopp di sëñ bi est-ce que xam nga kon luy taxawaayu arafa
est-ce que xam nga ko lan mooy tawaaf ngay tawaaf di tala filmer sa bopp tala photo sa bopp ba ca rawdul musharraf dem ba ca rawdu sallallahu alayhi wa sallam di filmer sa bopp di enregistrer sa xoolal di enregistrer sa bopp di ko dugal ci groupe yi wala di ko dugal ci audio yi pour maanaam di jooy di wane ni da ngay maanaam man daal Sénégal léegi li fi nekk kan xamu ko jaamu yàlla joo xam ne foog nga wane ko pour ñëpp a gis ne yaa ngi jaamu yàlla est ce que jarati na ko alam ya'lam bi anna allaha bàyyi koog yàlla kon ya'malu fa sayara allahu amalukum bàyyi lag yàlla mu xool yàlla moom mu gis ko rek moo am solo keneen gis ko amul solo buñ la mayee léegi mayee la léegi mayee la sa jour mariage nga filmer sa bopp dugal te boo tasee doo ko dugal buy leen ma rek yow buñ la mayee nga dugal te boo tasee doo estati ko ne tas nga doy na waar ah ba tax na kon bu ngi delloo ci alquran nag lépp baax inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat anna lahum ajran kabira kon yàlla may ñu dégg ak topp innahu la quranul karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa foofu nag bëgg naa ñu xoolaat aaya bi la yamassuhu illa almutahharuna kon lu mu ci jublu tanzilu min rabbil alamin wala déedéet lu mu ci jublu la yamassuhu illa almutahharun am na ñu wax ne njàpp la taharatu zahiri mooy nga jàpp maanaam ndox maanaam nga laabub ndox pour mën koo laal wala nga laab sax bu fekkente ne tiim laag yooyu yëpp pour nga mën koo laal mais est ce que laalub loxo kenn est ce que loxo bi kese moo war a laab laa yamassuhu illa almutahharun lamsu de moom bëri na sax nag ay bu mu ko laal sax lu dul ña nga xamante ne am nañu laabub xol ndax du yedd sax la laabub xel laabub ruux laabub yaram door a ñëw rubba qaari'u wal qur'aanu yal'anahu day fekk xol ba xale baa ngi am na xale yu doon jàng léegi alquran di jooy ñun ñi leen féete mag ci at jooy nañ xanaa ñoom li ñuy jàng yeggul suñu xol xale yu bari fi jàng nañu jooy ba seen rangoñ tuuru ñun nag xanaa suñu xol daa dëgër law anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyatillah wa tilka lamsalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkaruna mais est ce que yatafakkaruna googu fikr googu ñu ngi koy def yàlla mu dem ba ne alquran su ma ko wàcce woon ci daw su ma ko wàcce woon ci kaw doj dana jékki-jékki ànd ak ragal yàlla di lox yow ñi jàng alquran mun laa yëngal waaye Wally Seck wooye bu yëngal la yow soxal daal di laaj ngay jooy seet leen li ma wax ah yéeme na di man ne gis naa benn mbër bu ma sa ñëw sama koñ jëppal benn waaye ne ko may naa la sama jabar ndax bëgg la foofu nag may laaj ndax sëy ba tas na wala tasul ah masala de masala la de moom daal nee na ko sopp gi ma la sopp may naa la sama jabar ma ne tas na wala tasul ndaw si nangu na wala déet ba pare ah waaw ndax ndaw sa nangu na ñu mayee ko wala déet loolu jar na laaj moo tax yenn yi fi mu lay yóbbu yàlla yóbbu la fa moo ko ëpp solo yàlla yóbbu la fa moo ko ëpp solo xale yi wax nañu sànq fii ci wàllu yàlla ci wàllu baay ak ndey ndax ñoom ñi doon ay ndaw ci at baay ak ndey leen jur waaye baay ak ndey balaa ñuy nekk ñoom ñaar ba mën leen a am foog sëy am
wala déet foog sëy am kon fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum allaa taadilu fa waahida aw maa malakat aymaanukum. kon li est-ce que jaam am na kon am na ñuy taara ci réew mi de. jaam amu fa taara amu fa. ñaar wala ñett wala ñeent la yàlla wax. amaa malakat aymaanukum di wax ci kan. masna aw maa malakat aymaanukum moom taara amatul. sëñ bi ay taara amatul ay jaam amatul ñëpp la yàlla libéré. aw maa malakat aymaanukum amatul. ku ko defit topp sa bànneexu bakken gese la waaye amul. moo tax yàlla ne nga yamagum ci benn gis nga yàlla nu mu maanoo yamagum ci benn wa waahida moo tax nga ne amag nga ne maa ngi ji benn gum yaa ko wax foo dégg benn nag ñaar a ca tegu foo dégg ñaar ñett ca tegu foo dégg ñett ñeent ca tegu. sëñ bi ki man ñaar te takkul ndax ragal aaw moom. ñaar ba ñett takkul ndax nee na ku mën ñaar ba ñett ndax ragal aawoom te takkul te mën na ko yem ci benn kon na bàyyi doxaan. doxaan moom dox ànd la moom dox ànd caay-caay dong lay jur dox xaan mooy dox ànd caay-caay lay gudd xoolal du ngeen dégg gaañ yi damay génn ak diw doo dégg mag damay dugg ak diw doo ko dégg mukk baatu dégg génn rek ngay dégg génn ànd taxawaalu dong ci am. moo tax ñu ngi ci weeru tabaski célibataire dafa war a jënd xar wala war a jënd xar. daa war a jënd xar. su ko mënee antan ko te jëndul xar kon deful sunna. dafa war a jënd xar célibataire dafa war a jënd xar donte takkul jabar na jënd xar mais est-ce que xar lay jënd mooy problème bi. bu demee ca marché ba di jëndi ca daral ba est-ce que xar lay jëndi na jàpp ne bànneexu bakkanam lay jëndi nag lu mu ko jëndee xaalis ba nu mu toll na ko jaral ngir mu bàyyi topp bànneexu bakkanam. ah boo tëralee xar bi di rendi ndax xar bi ngay rendi Ibrahim ba mu tëralee Ismaïl di fas yéene rendi la tax yàlla ne ko rendi ko am na lu tax daa vérifier xolu Ibrahim gis ne Ismaïl am na ca cër te mu ngi den nag moom yàlla fiir kon bëgg doom am na yemuwaay. gis nga lépp luy jeex ci xel nga koy yemale ki fi sax nga def ko ci xol bi. wa ma indakum yanfadu wa ma inda allahi baax fa yaa way xafaanin kaana fa yaa way xafaanin yastaddu faaniyan tamassak bi baaqil laysa anka kullu man alayha. kon doom ak alal ak jabar ak ñëpp bàyyi leen ci xel bi boo leen dugalee ci xol bi am problème de crise cardiaque léegi ngay am mais leen def dara léegi sa xol bi yëngu yàlla dong la ñuy bëgg ci xol bi. ah di nga bëgg sa ndey ak sa baay ak sa soxna ak nangam mu dee nga gas ba mu xóot suul ñëw ci kër gi di añ di reer di tëdd di nelaw bàyyi ko fële ca sëg ya ana bëgg ga ah du ngeen ma wuyu ana bëgg gi. Ibrahim tëral Ismaïl di fas yéene rendi bëgg nax doom ja ne ko inni aree fi manaami anni asbahuka fanzur maza tare man dafa mel dama gént tëral la di la rendi bëgg laaj noo gisee gént gi
doom gi di ko wan ne ko doomu gaynde gaynde la ya abati faal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin yow sama bàyyi defal li la sa borom digal moo tax ba waaja di wax naan ñun suñu tariqa bi ñu nekk ci ay gént lañ ñu ko joxee mën a xanaa xamul moom nekk tamit sëñ bi tabaski bi ci gént la lépp ci diine ji gént la ruya xisaab kon waru ren ni moom waru ren tabaski kon moom su weddee na suñu tariqa bii Seydina Cheikh sax waxul ñun sax waxuñu Seydina Cheikh waxul gént yaqazatan la manaaman la wa ba'da ma qaddamahu al-kurdiyu ra'a nabiyyu Mustafa safiyu qala la minnata lil makhluqi fi mashayikh at-tariqi ana murabbika wa anta waladi wa shaykhuka al-abarru kullu musnad fatruk jami'a ma bihi ahasta hatta tafuza kulla ma wa'idta min ghayri khalwatin wal iqtizali subhana rabbi da'im al-kamali istighfar ci gént kon na dem jàngi salatu ala nabi ci gént na dem jàngi la ilaha illallah ci gént na dem jàngi lépp ci alquran la bëgg ren ni Ismaïl xam nga lu yàlla bëggoon gañe foofu bëgg gi mu ko bëgg lu bëggoon gañe foofu bànneex gi muy yëg ci moom ba mu demee ba vérifier gisatul Ismaïl ci xol bi ca la ko échange ak xar booba sax malayka yi ñëw nañu def intervention naan yàlla li ma faalta hakaza lu tax ngay def loo Ibrahima lii xool ko mag la 100 et quelques années mi ngi door a am doom yàlla ne leen man dama bëgg ku may bëgg bañ ma bokkaale kenn moo tax yàlla ne la lan yanaala allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum nee na soxlawu ma yàpp ak deret gi la ma ci soxla mooy yëg nga ma cay yëg moo tax boo tabaskee ren di ba tabaski dellu si waratoo topp sa bànneexu bakken boo ko toppee amoo tabaski ndax taqwa minkum nga moo tax kon boobaa gàtt bi du jar ta'wil ñu def ko ngir maanaam xam nga gàtt gi day taxawee bànneexu bakken rek moom lay taxawee mën nga ba lekk mën nga kii waaye da ngay jàpp ne yow sa bànneexu bakken bi nekk ci xar bi ba bu la jàppee yow nga mel ni xar xam nga xel la ak bànneex mu jël xel jox ko malaayika jël bànneex jox ko mala léegi nag yenn saa yi ñun ñu génne suñu bàyyi suñu xel teg ko fële topp suñu bànneexu bakken yàlla bëgg ñuy ànd ak suñu xel loolu mooy philosophie tabaski du rek dem jëndi xar sañse dem julli ji ñëw rendi déedéet am na beneen philosophie ko fi ne aj màkk du philosophie rek jóg nag déggoo gaa ngi dama lay tàggu damay dem màkk dem naa màkk ba ñëw waxuñu damay aji wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa wa taquni yaa uli albab gis nga taqwa ñëw na foofu yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ñëw na foofu moo tax loolu yëpp foog ragal yàlla dikk ragal yàlla nag mooy taqwa mooy fexe sa digganteeg sa borom ba yàlla du la mere fexe sa digganteeg sa bopp ba doo lor sa bopp fexe sa digganteeg mbindeef gi yàlla bind ni yow doo ko lor melentaan bu la waree matt la bu ko rëdd naan mattu melentaan duma ko fawee su ma mattee ma matt ko ndigg la damm moytu ndigul nag yow dee jaare fa parce que wërsëgam lay jël wa ma min dabatin fil ardi illa ala allahi rizquha moo tax yoor bi la war matt la wërsëgam lay jël jarul wut ay vite fait consort jaru ko mais yàlla ko yabal ne ko demal ngi say ci yaramu Sidi Ahmed matt ko
pour jël sa wërsëg ak wala déet wala ñu taal kirim ndax mu tane ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim yàlla nee na ku mën na ma téye wërsëgam ci moom kenn mënu fexe ba mu jot ko waaye ku mën na ma wërsëgale kenn mënta tax ba du jot wërsëgam kon li xale yi ndaw ñi doon jàngale fii ci waajur yi nañu bàyyi xel waajur yi bu baax a baax a baax a baax ñoom seen jàngale gi rek doy na sëkk waaye baay ak ndey góor ak jigéen bu ñuy tànnante nañu seet bu baax ku góor ka muy tànn ku jigéen ka muy tànn ndax ngir préparer seen doom moo tax baatu mariage ñaata lettre la 7 lettres la M moo ca jiitu góor ak jigéen ji bëgg sëy foog ñu utiliser seen mentalité ngir mu mën a jur maturité mooy M gi mentalité mu jur maturité mooy indi aaga maanaam aagu njëkk ga attention mën a am attention nga mën a attentionné wu ci moom mën ko bàyyi xel maturité ga nag moo la cay yóbbu soo maturul doo ko mën mooy jur beneen aaba amour ga mën a sax erga door a dikk nag responsabilité bi nga xam sens de la responsabilité yow ku góor ki ak ku jigéen ki ku góor ki mën a def ay devoir am ku jigéen ki mën la jox say droit mooy jur respect réciproque respect mutuel mooy jur nag iiga indication yi ñu leen di indiqué ci wàllu sëy te charia wax ko bu ngeen ko toppee ci ngay mën a jox nag importance sa jabar jabar mën a jox importance jëkkëram mooy jur beneen aaba nag affection door a am adoration door a am mooy jur générosité mën a am ci biir sëy ba gérance nga mën a nekk su boobaa nag équilibre mooy mën a am ñu dàq jeu saxal nu su boobaa beneen ëllëg jur muy assancement nga mooy éloge nga koy taggal maamam mu lay taggal say maam salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.